di alquran géej laa ku ñëw danga naan sama yiw wi day baawaan ku ma seetlu gis kiimaan muy wax ju am njariñ joo xam ne dafay dem ci jàngalekat bi ak xale yam yor di leen jàngal laa taxsananna ala sibyaani in duribu fa darbu yabra'u wa yabqa al ilmu wal adabu mu ne xale yi bu fekkee dañ leen a dóor bi ñu dóor xale bi bu ci am benn loola métti bu ci am dara looy jàq bu ci am dara looy tiit man maa di alquran dayram mu biir bàmmeel ku ma tànk dooto ndax dóor bi ñu dóor xale bi day dem ba du ci yëg di benn mitit waaye nag xam-xam bañ ko xamaloon ak yar ba nag dafay des teggi nañ ko xamaloon yar biñ ko yaroon ak xam-xam biñ ko jàngaloon day des ca moom waaye nag dóor moom day mel ni kenn mësu ko dóor daane nag ad darbu yanfa'uhum nee na dóor bi daf leen di jëriñ wal ilmu yarfa'uhum xam-xam bi daf leen yëkkati lawla al muxaafatu maa quri'u wa maa kutibu lawla al muallimu kaana annaasu kulluhum sibhul bahaa'imi laa ilmun wala adab mu ne bu dul woon a jàngalekat yi nit ñëpp a ci yem nit ñëpp dañuy nuru ay bàyyima rek dañ am xam-xam dañ aw yar man maa di alquran dayram mu biir bàmmeel ku ma tànk dootoo jeel sama lépp dooni nga neel ndax maa di alquran jibril a jàngal ma seen sang ahmad ma moom rekk moo jox ma sama gëdd may reetaan melo laa ci bur yàlla dik leer ta aw yoon la kuma ngoy danañ naw la ma baax ci kuy taataan